liggéeyub sëriñ bi digg ba borom liggéey bu yonent yi mooy xasida yi ci xasida yi rek na mën a xam sëriñ bi ñoom ñu fekk nekk liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am bu wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk jullit yi mbokk taalibe yi waa ahlu xasida waa diaspora ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne tey jii noo ngi fii ci Touba Ndindi fi nga xam ne fii la dara alxuraan ji nekk nga xam ne waa ahlu xasida yi nga xam ne ñoom ñoo dundal bis bi tey jii nga xam ne ñoom ñoo waral li ñoom ñoo ko fi taxawal muy daara joo xam ne ndongo daara ñu ngi fi di jàng alxuraan waaye tey jii ngeen xam ne le 2 novembre moom la ñuy defal bis bi nga xam ne mooy bisu xasida yi ca Touba Italie waaye tey jii ñu koy dundal fii ci daara ji nga xamante ni ci lañ nekk muy suñu daara ji nga xam mooy daara alxuraan ji ca waa ahlu xasida taxawal ko bëgguñu dund li ñuy dund rek seetaan ko ak ñoom kon defe naa ne ren jii la ñeenteelu at nga xam ne saa yi bis bi ñëwee dana ñëw fii ànd ak dongay bernde leen ànd ak ñoom dund bis bi ren nag mu am lu ci yokkuwaat lu bees loo xamante ni bi mooy suñu soxna yi nga xamante ni bi ñu ngi fii ci réew mi war a ànd ak ñoom li ñuy dund nag ndax li ñuy dund ku ko ñam doo ko bàyyi kon loolu moo war a ren jii ñu intégré leen ci liggéey bi ubbi leen ab groupe boo xam ne moom la ñuy wooyee ëtti soxna yi ñoom ñoo nekk ngay gis nii ànd koog seen jëwriñ soxna Laama xam naa dana jël kàddu gi ci kanam tuuti di leen ci soññi ñu wutal leen ay commission yoo xam ñu leen jàngal wàllu liggéey beeg lépp lu aju ci diine tey nag mu doon bis boo xam ne dañ koo def nga xam ni dañ koy dund ak ñoom boo ngeen yéegee ci kaw di ngeen gis télé yi écran géant yi lépp luy daw ci réew ma rek ñoo ngi koy am fii en direct kon loolu mu doon lu am solo loo xamante ni bii wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi leen di jégalu nag tàngaay métti na naaju tàng na waaye sëñ bi jar na ko waaw loolu kon mooy li nga xamante ni bii rek. waa bis bi ni mu tàmbalee buñ koy wax ak ni mu yegsee fii dañ ci jiital ak cant dañuy wax ni lu baax day tàmbalee ci sew xëy na bañ koy tàmbali booba ñoo ngi dayoon ci salle boo xamante ni bii boo xoolee 400 personnes xaju fa woon te tey jii salle bi nekk nii nga xam ne ñoo ngi sikki sàkk ndax danañ fa xaj wala duñ fa xaj mën na def ba 10 000 personnes kon kon xam ne yokkute am na boo jógee ci 400 personnes dem ba tey jii fukkeelu édition ak juróom-ñeent mu yokk ba ñuy wax fukki junni nit ca ëpp na ko kon dañuy xam ne yokkute am na loolu nag li ko waral mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam ànd ko donga yi nga xam ne ak taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy safoo xasida yi ak alxuraan ak liggéey bi saa su nekk mbooloo mi dolleeku alhamdulilah rabbil alamin mu dem ba agsi fii doon na bis boo xam ne daal wax dëgg yàlla fi ne ni addina bi yëpp ne boo xoolee réew yëpp ñoo ñëw diggante France Norvège Allemagne Belgique Espagne féppee ñëw Sénégal sax dem nañ kon doon na bis boo xam ne du ñu rek ñoo koy dund kon dañ koy dund ànd ko ak ñoom rek waaw barke Borom Tuubaa kon kenn ci jëwriñ rek suñu soxna Laama nga xam ne taxawaayam ci biir groupe bi ñun ñu ne ci biir groupe bi xam nañ ko waaye ñoom soxna yi mën nañ ko seede jàpp naa ni mu doon ku jàmbaare ku bëgg sëñ bi waaw ko xam ne man xam naa ko ca depuis ba muy wootee ak cant ca télévision ñu fa daan dem dafa jàng loolu sa fekk na la fa defe naa yow mii mu doon ko xam ne léppam sëñ bi la kon ñu laaj ko rek ni ñu waajal bis bi ak jégalu leen coono yi xam naa rek waaw man la ma. waaw asalaamaaleykum sama mbokku taalibe yi ñoo ngi santaat sunu borom bu baax di jul ci Seydina Mohamed sang-sang yi di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak képp koo xam ne rek Serigne Touba jaboote na la te nu ànd koog ñun seen liggéey bi te Serigne Touba nangul nu ko. di tàmbalee cant gi di sëñ Daam mi nga xam ni moom la ñu àndal fii ci Sénégal mu nekk ci liggéey bu sell bi boobu ba tey noppaluwul tàyyiwul di jëlaat cant gi teg ci loxoom rek mu séddale ko ba ca kaw ba ca sëñ Saam jox ko mu séddale ko képp koo xam ne yaa ngi ci ëtt ba ne ca liggéey ba rek ñi ngi lay sant di la ñaanal tawfeex di santaat ñi nga xam ne nag ñoom la ñu bokkal liggéey bi ñu am Pastef lool ndax lii rek moo wane ni Sénégal benn la te Sénégal mooy Italie
ña nga xam ne ñoo nekk Italie di ay góor seeni soxna nekk fa seeni soxna ñoo taxaw nii kon benn góor rek la yaatu lool kon loolu moo law ba fii te kenn ku nekk nag defe nga ci Pastef defe nga ci fula defe nga ci ak bëgg muy lu am solo ñu ciy santaat sunu borom bu baax nag ci bis bii nga xam ne waajtaay wi at ba at la waaye dan naan bu subaa comme tey jii la bu subaa ci la ñuy tàmbaliwaat waajtaay wi nga xam ni kon yàlla na ci sunu borom yóbbooti ay ati at te liggéey buñ ci liggéey rek sunu borom nangu ko ci barke xaside yi kon ñun sunu xol daa sedd sëñ daam ba amuñu lu nu wax ndax bu leen neexoon kat ngeen ni li ñu fi def ci bernde lépp xaj na Italie ndax mbooloo ma fa nekk waaye da ngeen caa sàkk wàcce ko Sénégal ni kaay leen yéen ngeen bokk kook ñun kon loolu mooy wane ni sunu borom kër ya nekk foofa ñoo nekk fii ndax benn jëmm rek la ñu bokk leen kon nag law na te yàlla na gën a law te yaatu ci barke xaside yi kon bis baa ngi nii waa Italie ñoo ngi leen di souhaiter yéen it di leen ñaanal tawfeex ci seen bis ba ak li ngeen fa nekkee ñun noonu la fas yéenee nekkee fii rek ànd kook ñoom ak sëñ daam te ñaan sunu borom nangu lépp ci barke xaside yi kon jërëjëf sëñ daam jërëjëf. xam naa ñëw bi xawoon naa compliqué ndax mën nañu wax ni Touba gépp la ci gox yëpp la kon ni ngeen coordonné woo ba ñëpp ñëwandoo nii mel na doonu lu yomb. waaw loolu nag doonu lu yomb moom ndax am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii Dakar la ñu jógee fajaru orel pour ñëw daje ak ñun ci jumaa ja ñii dëkk Madiana ñii dëkk magasin Baye Dame ñii dem dëkk ba Daaru Marnaan ñii dëkk ba Mbusoo bi kon ñoom ñëpp bëgg a dajaloo benn place ñii dem dëkk ba Jannatu Maxwa kon jataay bi ñëw bi mënut a yombe noonu waaye nag kenn ku nekk am nga ci fula kenn ku ne respecté nga heure bi ba ne 10 heures la ñu war a daje oto bi ñëw jël si leen ku nekk fu la oto bi fekk rek fekk fu oto bi ñëw rek fekk na la fa kon loolu mooy wane ak bëgg loolu mooy wane Pastef loolu mooy wane fulla ak fayda kon bëgg nañu ko te dañ leen ñaanal nag ba bu déwénee lépp luñ ciy def mu bañ a jóge fenn waa Sénégal defal ko suñu bopp ci barke Serigne Saliou waaye am nañu cant bu amul fu mu yem kon jërë ngeen jëf sëñ bi. waaw kon xam naa del siwaar rek ci wàllu daara ji comme ni ñu ko organisé bu ngeen xoolee ñi fi mës a ñëw suuf gi jàkka la néegub yàlla la étage bi ci topp bu dee damay sukkandiku ci plan bu njëkk ba soppi nañ ko gaa mais bu dee dama cay sukkandiku dañuy wax primo bi maanaam mensa la mensa ñi nekkoon Israël xam ngeen ko waaw añukaay yoo xale yi la soit mu nekk bi ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi beneen bi ci topp mooy beneen mensa wu jigéen ñi noonu lañ ko séddalee su ko defee nag espace bi nga xam ne moom mooy espace libre bi yàlla dafa dogal àggaguñ ci tàmbali chantier yi ñoo ngi mool nag su ko defee foofu bu àggee minimum mat 1500 personnes mën na fee jàng junni ak juróomi téeméer nit dana fi mën a jàng ci ay dongay daara ak boole ko personnel yi nga xam ñoo fiy liggéey am nay bureau am nay salle de classe am na ay réception yu ñuy teeroo wéjur yi dongay yooyu yëpp ba ci bibliothèque ba ci chambre froide ak magasin stockage yooyu yëpp am na fi waaw lépp loolu lépp ba ne ci plan bi da nga ko fekk kon loolu mooy li nga xam ne moom moo ëmb daara ji jamono ñu toll nii waaw. waaw loolu sëñ Dame am nañ ci tuuti loo xam ne tamit dana ko ci dolli. ndax boo gisee tey ñu ñëw fii di fi defee bis bi li ci gën a ëpp ci solo mooy gis bii ñu nuy gis rek ñu nekk fii ci daara ji dana yokk Pastef ña nga xam ni ñoo nekk Italie te war a def ci kër gi ndax kër gi kat ñoo ko moom te sëñ Xabaan terrain la ñu jox ni jox naa ko ñi nga xam ni ñooy dundal xaside yi kon bu nu ko joxee ñu bokk ak suñuy borom kër war nañ di fi ñëw di xam li fi ne ba bu ëllëgee bu nu delluwaatee mën a waajal loo xam ni ci fii la jëm ci daara ji ndax ña ngay laaj ba tey jii kon waa Italie bu nu gisee image bi dana xam ni daara ji war nañu cee gën a taxaw ci Pastef ci joxe bi ba nanu bëgg daara yi mel ni ñu am ci lu kawe suñu njort te kenn du ko def na ku dul ñun rawatina ñun jigéen ñi fi ne am na ci weer woo xam ne ñun jigéen ñi ñoo ko yor di ko fay yeneen weer yi ci des góor ñi ñoo ko yor di ko fay kon weer woon ñuy fay bëgg nañu bañ a yem ci benn weer rek dem ba bu nu bëggee utal xale yi lu nu sol ñoo koy ñaw di utal leen ay tusi di leen fi indil ay xéewal ak ay dàll ak loo xam ni moom lañ fiy sol bu sedd bi ñëwee di leen koy jàppale kon jigéen ñi nanu passé fuwaat te takku te xam ne daara jaa ngi nii fii la yem nag comme fii la yem nag danoo ñaan mu weesu fi te kenn du ko fi weesale ku dul ñun moo tax ñu waral bis bii ñu defe ko fii ci daara at mu jot nag fii lañ koy defee te bu déwénee bu ñu ko fi defee danañ fas yéene mu yokku ndax lii ab tàmbali rek la waaw te góor ñi jàpp nañ ci bu baax a baax di santaat soxna Aji Mbay jëwriñ ñoom it ña nga fa te liggéey bu rafet ba mu ànd koog soxna Fatim Mbaw ma topp ca moom ak ñeneen su ma leen tuddee doy na sëkk ak soxna Maguette Niang ma nga xam ni
culturel ba moo ko yore ànd ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fa ñuy defee màggal ga ñu am solo lool waa Toscana fi nekk ci suba ba léegi ña nga ca kaamil ba di jàng kaamil ba bëgg bu nu añee ba noppi ba jul tisbaar ñu doog a tàmbali xasida yi ba pare fas yéene koo fanaane te ay xale yu tuuti lañu kenn amagu ci borom kër sànq ba tey ñu ngi filmé dinu ko jox nga xam ni kon ñun nii nu def na ni suñuy doom def nag bu nu jógatee ku ci am doom jigéen ju xaw a tolloog yow bu nga ko fa bàyyi ndax bu ëllëgee ñooy nekk suñu remplaçant ndax xale yaa ngay dox de ndax bu nu leen neexoon nekk Italie libre ci seen bopp def leneen waaye Sëñ Tuubaa rek leen ñor te bu ëllëgee ñoo ni relevé kon nag yàlla nu yàlla defal tawféex ba sëñ daam li ngeen bëgg ci daara ji sëñ Xabaan bëgg ko fi jox leen ko ngeen def ko ba am ci lu kawe njort ci barke xasida yi kon jërëjëf. asbilahi ma seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu jullee ci yàlla ak yonent bi Serigne Touba ñu sant suñu ñaari waajur asalaamaaleykum wa rahmatulahi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di siyaar waa daara ji bu bëri ñaan yàlla suñu at mi fi taxawal yaa ngi ko taxawal déwén ci barke Serigne Touba ak Seera Fall lépp lu ñu fi liggéey lu baax yaa ngi suñu borom nangul ñu ko dan nangu suñu jaamu yàlla ñu sant ñëpp nag bis bi yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw daara ji moom tawféex la moom dëgg yàlla tawféex la moom waa ñu ngi sant waa daayira Italie bi sant waa daayira Sénégal bi yëpp daal ñu ngi sant di leen gërëm leen ñaan yàlla suñu borom ñu may leen ñu yokk ba yëg ko ñu njaboot gépp fekk ca tal ko ci barke Seex Xaadim waaw daara ji moom da macha allah xale. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu waa Surna Xasida bi di leen nuyu di leen sant di leen gërëm. di leen balaax di leen balaax di ñaan yàlla sama kàddu fekk leen ci jàmm di sant nag waa Italie ak waa Touba Ndindi si Surna Xasida bi ñu ànd di ko def ñu di ko def ca Italie suñuy borom kër nekk fa ak suñuy doom ak suñuy mag ak suñuy rak ñu ànd ko di ko def ci lépp nag ci ngërëmul sëñ Touba di ñaanal sëñ Sidi Maxtaar sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér mu dund téeméeri at ci barke Seexuna Ahmadu Xaadim di am contentement trop nag ñu ñëw fii nag ci Touba Ndindi di ko fi def nag ànd ko ak waa Italie Surna Xasida bi léegi taal nañ fi rey nañ fi nag bu baax macha allah taal nañ fi tam ay juróomi mbana ba ñeenti mbana fas yéene defar xéewal yi ànd ko waa Touba Italie di sant nag jëwriñ ji ànd ak ñoom ak suñ sëriñ yi fii nekk di jàng suñu xale yi ci daara ji ñu ngi leen sant bu baax di ñaan yàlla liggéey bi jëm kanam di sant nag sëriñ Daam Seck mi nga xam ne moo jiite moom fii liggéey bi moom itam ko jàmbaare la wax dëgg yàlla ko ci pas seefu la toujours ak guddeeg bëccëg mi ngi ci di ñaan suñ borom yàlla nañ ko fayal si barke Seexuna Ahmadu Xaadim. bismillah barke borom Tuba kon ñoo ngi waat fii ci kaw ci biir daara ji niñ ko waxee woon rek ci biñ nekkee ci suuf suñ soxna yi macha allah dalal nañ leen ñoo ngi ca kaw di seetaan ak di def seen durus yaakaar naa da ngeen ko gis image yi jàmbaar loolu wax dëgg yàlla nañ melakaanu murite tas nañ seen jukkee ñoo nga ca xaside ya tey nag ñoo ngi toog ak fii sëñ Jaaji Njaay ak sëñ Samb sëñ Moussa Samb waaw sëñ Jaaja nag doon koo xam ni moom mën naa wax ni fekke na lépp ndax le 4 décembre ca Touba Rimini 2004 ba
ba tey jii 2024 di ñaar fukki at dara bu ko ci kon sëñ Jaaja tey bu doon dañay laaj ñi la maanaam noo ban jàngat nga def ci liggéey bi ndax tey jii gis nañ ni lu mel ni yokkute li ñuy wax innovation am na ndax soxna yi nga xam ne andi lañ leen fii ci biir daara ji ñu ci ëpp Sénégal gi lañ nekk ñu dugal leen ci biir liggéey bi ñu ànd kook ñun ñu wàccee leen fi ay télé yi ngeen jàkkaarloo ci ne suñu ginnaaw nga xam ne lépp lu xew ci bis ba kuréel bu toog bu jóg ni ngeen koy dundee foofa rek lañ koy dundee fii loolu kon mel ni nes na cee def ab jàngat boo xam ni sëñ Jaaja gannaaw yàlla dogal na ni ma ko waxee sànq rek dara umpale ci kon yow ban gis-gis ak ban soññee nga ciy teg nag ndax laaj ñëpp soññee waaw bismillah rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ginnaaw buñ nuyoo waa kër gi muy Touba Vision di nuyu Serigne Dame mi ñu nekkal di nuyu Serigne Moustapha Samb mi nga xam ne mi ngi ñëw léegi di jàng ci kuréelu Rimini ñi ngi nuyu Serigne Sam gannaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ba noppi di ziyaare bu baax a baax di ndokkeel ñëpp ci bisu bu tedd bi ñu nekk muy bisub lislaam bisub xasida la ñuy dañ koy wooye waaye mën na wax bisub lislaam rek ndax lépp liñ fiy def lu lislaam gërëm la lépp lu lislaam ŋàññi kenn du ko fi def kon bisub lislaam mën na koo wooye di jàng alxuraan di jàng xasida def salaatu ala nabi def istixfaar di def basmala loolu mooy bis bi mu mel ni tamit yokk am na bu baax a baax a baax yokk am na bu baax ndax xëy na daanañ ko def fii fi Ndindi waaye nii ñu ko defee ren Sëñ Dame Seck ci taxawaayam bu rëy ak xalaatam nga xam ne démb ci ngoon lañ fi ñëw ànd ak borom xam-xam yi nga xam ne ñooy liggéey Touba Vision ñu ñëw installé écran yu mag yoo xam ne mel na ni ñun ñoo ngi fii ci Touba Ndindi waaye mel na ni ñoo ngi ci foofu ci biir salle bi ndax dara umpuñu fi lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy def ñu ngi koy gis ni ngeen koy gisee kon loolu yokkute la goo xam ne xëy na daana am waaye nii mu amee ren gëj na ne amee mu mel ni soxna yi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii tamit muy suñuy soxna ak suñuy xarit ak suñuy soppe ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu mën a teew si ñëpp teew si nañ ñu ngi ci kaw di durus ñoom itam defal leen fa écran boobu bu mel ni bii ñuy ñëwoon ginnaaw ñu koy seetaan ñi nga xam ne ñoo ci des tam ñu ngi ci suuf di toppatoo yëfi njóobeen yi ñu ngi koy toppatoo xam naa ne ci kanam tuuti rek dina mën a xéwlu kon daal sëriñ bi su fekkee ne ci gàttal daal lañ ko mën a waxee yokkute am na bu baax a baax yal na yàlla nangu te ful te àggaleel leen te àggaleel ñu ci barkeb xaside yi ak ki bind xaside yi. loolu tamit ni ko sëñ Dame waxee rek lépp lu ñu xam la ndax bésub xaside mi ngi sosoo dëkk bu ñuy wax Rimini ca Emilia Romagna le 4 décembre 2004 booba tamit yàlla dafa dogal tuddutoon sax bésub xasida maanaam ay bokki taalibe yoo xam ne dañoo safonte ku ñuy wax Abdoul Ahad Lay yàlla dogal mu nekkoon Rimini doon fa liggéey yàlla def mu ab liggéey mat fa mu dem Brescia nekk fa yàlla dogal mu dem adapté wu ca kuréel booba nekk fa yàlla dogal kuréelu Rimini di dox ni mu doon doxee mooy itam muy dox foofa ni mu doon doxee ci Rimini yàlla dogal ñuy dem di dem ba 2004 que Rimini am que Sëñ Touba ñoom ñu ne kat Abdoul Ahad mi comme ci ñun la nekk te kuréel ba mu nekkoon doon fa dund seen relation mi ngi rafet na mu rafete woon kon war na nun ñi nga xam ne ñun la nekkal ñu àndandoo ak moom dem Rimini siyaare leen visité que Sëñ Touba gañ am saafonte ak ñoom jàng fa xasida jàng fa alxuraan àndandoo ñibbisi loolu moo doon sabab ba loolu bañ ko waxee waa Touba Parma dégg ko waa Touba Rome dégg ko waa Touba Milan dégg ko ba ñuy ñeenti kuréel wala juróom daal wala juróom benn bu ma juumul ñu àndandoo ñëw Touba Rimini ñu jël fa ab saal bu ndaw defee ko fa am ngoon rek la woon sax booba ndax defe naa bu ma juumul fanaanuñ fa ñu demee ba guddi bay tàggatoo ñu gis ne neex na neexit woo xam ne kuréel bu jàng ba jóg beneen jàng kuréel bu jàng ba jóg beneen jàng ñaa ma neex kuréel affaire ba aw yoon goo xam ne ci kaddu suñu mbokk taalibe bu ñuy wax Jili Ñang mi ngi liggéey Touba TFM fi ni nii moom laa njëkk a dégg mu ne lii woo sa dakk nañ ko continuer di ko def
at mu nekk ñu def ko ndax wartu doon loo xam ne luy dakk la ca noona la tàmbalee ñu ñaan daan ne kon nañ ko wéel at ma ca topp defe naa bu ma juumul Rome lañ ko defee Touba Rome lañ ko defee ci lañ amee ndigal mu ñu ne bala ñu ko defaat nañ kon laaj ki fi nekkal sëñ Touba booba sëñ Saliou fi nekk ñu laaj ko sëñ Saliou mu joxoñ ñu ndigal yéen defee ko Touba Rome mu yokk ba mat juróom-ñaari kuréel wala juróom-ñett ñu jógee Touba Rome mu yokkuwaat defe naa bañ ci jógee Touba Pescara lañ dem Touba Pescara lañ dem mu yokk di yokk ba tudd bisub xasida mu mel ni suñ borom dañu caa dimbale suturaal ñu ca ndax comme état la sosoo mu tudd bisub xasida mel ni di dox ba àdduna bépp fu fi kuréel nekk sos bisub xasida di ko def ci Sénégal ñuy dem di dem ba sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifaak ñëpp di kilifaak yoonu murit moom ci jëmmi boppam woote bisub xasida kon loolu mel na ni barkeel na mu mel ni nag metti woon na lool ay jamono waaye sëñ Dame Seck mi xam na li may wax waaye dañoo gëmm rek wéy te xam ne ku nekk ci dëgg moom da nga xam ne ci dëgg nga nekk lii waral na ne ci dëgg lañ nekk ndax tey jii buñ gisee salle bee nam mel nekkuma fa waaye maa ngi am information yi tey Touba Emilia Romagna donc li fa bàyyi ko jëm li war na ñoo képp mën nañ guddi ndax su ma jiwmut yaakaar naa juróomi kaay wala juróom benn yoo xam ne fees nañ dell te loolu dëkk yi nekk Italie yëpp dëkk bu ne lu mel noonu fa bàyyi ko kon loolu suñu borom def na ci barke xam naa daal su fekkee ne amaatoo la leen looy laaj bis bi daal moom suñu borom barkeel na ko ndax tàmbali ba rëy du woon waaye tàmbali lu baax moo mel noonu te it xam naa ne fi mu ne nii fu ñu defeeti guddi xasida pourcentuel bi nga xam ne ñu ngi ko ci am danañ ko am ndax fu ñu ko defee rek ci Italie lañ ko gisee te bi le 4 décembre boobu ci la sosu di wéy ba agsi fii sëñ Xaadim. waaw. beneen laaj bi mooy nii nga gisee soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw sànq te li ci ëpp ni ma ko waxoon sànq di soxna yoo xam ne ñoo ngi ci biir réew mi waaye seen i borom kër ñoo nga ca biti réew ñoo nga ca Italie wala faneen ndax gisoo ni laaj ñab soññe boo xam ni ñi nga xam ne seen i soxna nekkuñu ci soxna yee ñu fexe ba lëkkale leen ak soxna yi ba ñoom la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa foofee lañ fa ñam ba tax ñu des ca liggéey ba ñu fexe ñoom it seen soxna yi ànd kook ñoom ndax dem bàyyi say soxna it mel na ni dem ànd ak moom wuti lu baax moo ko gën waaw. waaw sëñ Dame jërëjëf lu ko jar la lu ko man la tamit yéen a ngi ci woon ndax ubbi nañ fi ab groupe boo xam ne groupe bu soxna yi la tudd mi ngi dox bu baax a baax moo waral lii waaye ñi ngi ci def ab soññee képp koo xam ne yaa ngi may dégg wala yaa ngi may gis te bokk ci mbooloo mi te soxna nekk Sénégal wala mu nekk Italie na nga fexe ba jokkale leen ak ñoom ndax liggéey bi kat rëy na rëy goo xam ne rafetaay boo xam ne fii ku fi ñëw tey jii da nga xemeem sa kenn bokk ci man de biig bi may ñëw indaale naa sama soxna ñu nekk fi ba guddi te bi may ñëw moom daa am ngànt waaye ñaari ci des ànd na ma ak ñoom te fas naa yéene bala maa dem ñu jokkoog ñi nga xam ne ñoo fi nekk jëlante ay numéro téléphone ñu dugal leen ci groupe bi liggéey bi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey ñu ànd kook ñoom loolu it laay talal loxo ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi may dégg ndax dem mënu su koo ñàkk def waaye kenn woo sa dem bàyyi sa mbooloo te ñi nga xam ne ñoom lu ñu yàlla boole ñu ay soxna dañoo war a jàpp ci ñoom te soxna yi neex na ñoo woo ci lu baax ni ma leen gisee fi mu ne nii neex na ñoo woo ci lu baax xanaa information yi rek moo des waaye nañ yaatal information bi bu baax ba nga xam ne soxna yi danañ suudewu mën a liggéey bi mën a ànd ak ñun liggéey bi ndax lépp léegi yomb na lépp yomb na maanaam internet bi xëttale na lépp li ñuy def Sénégal mën na koo gis Italie lépp li ñuy def Italie mën na koo gis Sénégal kon léegi information rek moo fi des ak informé sa mbooloo kon daal sëñ Dame bu liy wéyee nañ ci defaat ab liggéey bu rëy boo xam ne soxna yi dañuy fexe ba mbooloo mi nekk Italie ndax mën na ko ëpp ndax boo xoolee kenn ku nekk Italie bokk ci kuréel bi kon ñi ci ëpp ñaari soxna lañ yor kenn lañ day bokk ci mbooloo waaye ñaari soxna la ñenn yor ñett bu ko defee boo dugalee say soxna yëpp rek ànd ak ñoom dugg mën nañ am mbooloo mu toll ni mu nekk Italie fii wala mu ko ëpp te kon muñ ci doxee tuuti rek dinañ gis ab jéego bu baax a baax ndax barab bi daa am liggéey bu ci war
am ay xalaat ak ay procès yu ñu am yoo xam ne bu ci soxna yi tàbbee jàpp naa ne dana gën a yaatu kon lii ab tàmbali la waaye bu soobee yàlla bu lii wéyee danañ ci dox bu baax a baax xam naa bu ci kanamee bañ toog danañ leen gën a informer waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi jox leen kàddu ñu woote bu ko defee ñu ubbil leen ñi nga xam ne xamuñu leen ñu xamal nag ñoom bu ko defee ñu joxante ay contact ba nga xam ne bu ñu fi jógee liggéey bi dina mën a wéy incha allahu rabbi wa najjina min anniiraani bi karaamati alquran wa adxilna aljannata bi shafaati alquran warfa darajatina bi fadilati alquran wa kaffir anna sayyiatina bi tilawati alquran ya za alfadli wal ihsan allahumma arzuqna bi kulli harfin min alqurani halawa wa bi kulli kalimatin karama wa bi kulli ayatin saada wa bi kulli suratin salama wa bi kulli juz'in jazaa wa bi kulli hizbin hasana wa bi kulli nisfin ni'ma wa bi kulli rubhin rif'a wa bi kulli thumnin sanaa allahumma arzuqna bi alif ulfa wa bil ba'i baraka wa bit ta'i tawwaba wa bis sa'i thawaba wa bil jimi jamala wa bil ha'i hikma wa bil kha'i khillanan wa bid dali dunuwan wa biz zali zaka'an wa bi ra'i rahma wa biz zayi zulfa wa bis sini sana'an wa bis shini shifa'an wa bis sadi sidqan wa bid dadi diya'an wa bit ta'i tahara wa biz za'i zafra wa bil 'ayni 'ilman wa bil ghayni ghina'an wa bil fa'i falaha wa bil qafi khurba wa bil kafi kifaya wa bil lami lutfa wa bil mimi maw'iza wa bin nuri nura wa bin nuni nura wa bil wawi wusla wa bil ha'i hidaya wa bil lami alif liqa wa bil ya'i yusra wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tahirin ajma'in allahumma balligh sawaba ma qara'na wa nura ma talawna ila ruhi sayyidina muhammadin alayhi salam wa ila arwahi ashabi radiyallahu anhum ajma'in wa ila arwahi jami' al anbiya'i wal awliya'i wal mursalin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatisatina wa mashayikhina khassa wa ila arwahi jami' al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ajma'in 'amma wa ila jami' ashabil khairat min al mu'minina wal mu'minat allahumma ansur man nasara ad-din waghzul man khazala al muslimin amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin liggéeyub sëriñ bi digg ba borom liggéey bu yonent yi mooy xasida yi ci xasida yi rek da mën a xam sëriñ bi ñoom ñu fekk nekk liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am bu wér a wér